alhamdulillah ñu ngi sant yàlla ci xéwal gi ñu yàlla may bi gën a màgg ci xéwal yi mooy lim ñu xéwalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nga xam ne yàlla ko wax ne ko ci sunu xaq ngir sens bi mu ñu may ñu garante di wax ne feek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci seen biir xeetam wi am nañ garante yàlla du leen alag ba mukk mel ni xaal dafa waxee ne bu fi yonentu jeege koo nag mu ne bu fi yonentu jeege koo fekk yéen a ngi jéggulu yàlla mu ngi bàyyi leen ak garante googu te yonentu sax jeege koo wut fi li la koy xamal alquran moo ñu wax ne waalamu anna fiikum rasulallahi xam leen ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci yéen li lay xamal ne jeexe koo wut fi yonentu bi fi mos a nekk boo fii jeexe koo sa diina jeexe koo fi te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi diina islam mi ngi fi kon yonentu bi mi ngi fi moom dundam yiw la ñeexal ñu waaye faatumtum yiw la yërmande la ñeexal ñu hayaati wa mamaati rahmatun wa xayrun lil muminin moo wax ne sama dund yërmande la waaye sama faatu yiw la ñeexal ñi gëm yàlla sallallahu alayhi wa sallama ñu ne ko lu tax mu ne xayaati xayrun lakum ndax tuhaddisuuna wa yuhaddisu lakum wa wafaati xayrun lakum tuaridu alayya amalukum sama dund yiw la yërmande la ñeexal leen ndax fekk maa ngi fi xallu da mooy solution day am ndax dama fi nekk di waxtaan ak yéen waaye lu xew lu nekk yàlla andi ci la ciy saafara bu ma faatootum ma nekk koo xam ne damay nekk di gaarlu sama xeet wi seen jëf yi nga xam ne ni dañ koy jëf te ku toll ni garante ci yonentu amut ci digganteem ak boromam loolu war naa tax ñu doole sant yàlla yonentu nag boo ko bëggee xam bis dafa jot saaba yi toog yéeféer yi def leen lu ñaaw téef di toll ci bon saaba yi na ko ay yonent fi ni moom li xew mooy faw nga ñaanal yéeféer yi ñu alako sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam mu ne coy man de inni lam ub'as la'aanan yónni wuñ ma nekk koo xam ne nii saagakat lay doon waaye yónni wuñ ma doon koo xam ne bi ma waxee ñu téye sama gémmiñ yónni wuñ ma doon koo xam ne ni damay ñaanal yàlla nit ñi alaku waaye innama bu'istu rahmatan dañ maa yónni rek ngir ma nekk di yërmande innama bu'istu rahmatan xoolal lam ubhasu la'aanan yónni wuñ ma ngir ma doon koo xam ne ne bu ma waxee rek ñu ne cam kooku du yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye yónni wuñ ko tum ndax boo fàttali ko ba mu nekkee mag mu métti mu ne ku am kër ndey am nga ku am kër baay am nga kër ndey mu jee koo fi dem Taayif nijaayam jëm njëkk a gis na ko mu ne ko loo fi wut si mu ne ko yàlla ma yónni ma ñëw yeggali mission bi fii ngir ne kër baay sonnal nañ ma mu ne ko doo ci dal na ko bu fekkee yonentu nga li nga wax ëpp na sama nopp yi bu fekkee nekkoo ab yonentu nag yow am narkat nga te man du ma déglu narkat xam nga kooku yàlla yéeni wut ko yiw layal na boppam gaawxaat kum dem mu wax ko wax ju niru jooju dëkk bi yëpp riiñoo ni kii bu fi desee dana yàq suñu xel yi dana convaincre suñu ndaw ñi dajale ndaw yëpp na leen gunge leen ko ak ay xeer jëltum kal bu dawkat yëpp boole ko ndaw yi ñu gunge ko ak ay xeer muy génn dëkk bi ànd ak ko ndaw koo xam ne nii moom moo koy protéger waaye ndaw loolu mëntu protéger yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn ñu ngi koy dóor ay sànni di ko sànni ay xeer ba xaañ ko ak yonentu deretam du laal suuf bu ci laalee rek muy musiba kam àndatoon mu ngi jël di ko nettoyer ngir bañ deretam laal suuf ba mu demee ba sori Jibril na ko yàlla mu ne xeer wi yow rek la ciy déglu loo wax rek mu daane ko ci dëkk bi ñëpp faatu lam wax mooy allahumma ahdi li qawmin fa innahum la yaalamuun yow yàlla na nga jubal ñii ndax ñoom dañ maa xamut
lam waxaat foofu mooy amaan na bisa ngi ñëw seen ndigg yi danañ jur ñoo xam ne ni danañ xañtu islaam danañ ma gëm ku mu si ñun na xool mission boobu bu mu xool tayam rek léeg-léeg da ngay dégg ñaa njëriñ la nga fekkee moo tax duñ dem yonentu dafa wax ne amaan na seen ndigg yi dana am ñu ci gee ko ñoo xam ne ni dañu ma gëm yàlla ba mën a gindiliku ba mën a jéggalu seen maam ñooñu amaan na yonentu boobu moo fi ñëw yàlla jox ko mu nekk andi ko diine joo xam ne ni diine gu yemoo la taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allah wala nushrika bi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min duni illah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun yaa ilahi diine joo xam ne buur ak baadoola ñoo ci bokk yem ku ñàkk ak ku ama ci bokk yem waaye moo tax ba mu ko andee arab yi bañ déggee aaya boobu dañ na kii du juboo buur yi ndax buur yi kuñ kawee lañ bëgg te diine ja dafa ñëw nekk diine yemoo ñëpp a ci bokk yem kenn amul ci sañ-sañ ci kenn looloo waral bis jot na am koo xam ne nii dañ na personnalité ci dëkk bi la bi maanaa doomi ministère wala doomi président la wala doomi ku mën a doon si ñu ñuy jeyee ndombal tànk def na ndey ñaawteef ñu koy nëppal xam ne du sotti ñu ne neen dem ci Usaama mi nga xam ne yonentu da koo bëgg mbëggeel goo xam ne ni yéemi na ñëw yotal ko Usaama mu mit dox ba ci yonentu yotal ko yonentu dafa kerek dafa mer ba boo xoolee bët yi dafa sens na maa ngi gën ci yàlla na Sayyidatu Fatima mii di sama doom bu fekkoon ne sàcc na ma dagg loxo bi est-ce que suñu kilifa yi ñoom bu seen doom yi defee naka su dul noonu danañ leen teg ci yoon boobu ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk gis nañ fi doomi ministère boo xam ne oto la yoroon boole ko ay bee yoo xam ne fooy la ci Thiès la ca xew lu nekk mu ngi ci biti di dox kooku du yonent diine yemoo la doomi président bi doomi baadoola ba nekk ca àll ba amul lu mu dundee ñoo bokk yem ku ci jàdd ñi teg la ci yoon sallallahu alayhi wa sallam diine jooj moo tax sidna Umar bin Xataab radiyallahu anhu doomam doon na caaxaan ba ëmbal benn jigéen da ko xamat ba ci kanam mbooloo mi ñi teg ko àtteb sariya ñaata si ñun ñoo jàdd wala bu fekkee sax ñaata si ñun suñuy doomi kilifa ñoo mel noonu est-ce que teg nañ leen ci yoon waaye dañ koy mës-mësal rek woote fële woote ka gën a kawe woote ca ka gën a kawe ñu naxasal ko ay fan kenn dootul ko déggati kooku du diine islaam loolu yonentu andiwut ko ñëpp ci bokk yem diine jooju nga xam ne ki ñu ko andil mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam muy diine maam moo tax yonentu mooy solution bu taxutoona moom adduna bi du sotti ñi ko gëmul sax bañee tànn personnalité bi nga xam ne moom la moo ëpp lim def ci adduna ci résultat ñi ko seedeel nekkuñ jullit ñetteeli position ba yonentu lañ andi muy première deuxième bi di Seydina Isa troisième bi di Seydina Umar bin Xataab radiyallahu anhu ñi ko def nag mandute lañ def waaye bu fekkoon ne dañu tànn yaama neex mën nañu indi seen kilif kooku mooy yonentu diine yonentu boobu nag mooy kilifa yi yëpp moo tax ku raw ku nekk ci moom nga rawee Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne yonentu boobu jox naa ko sama alal jox naa ko sama jëmm ji sama lépp jox naa ko boobaa rek ngay mën a jëriñu ci moom loolu la ñu alquran wax annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwaji wa ummahatuhum ulul arhami baaduhum awla bi baad fi kitabillah yonentu moo la war a gënal sa lépp moo la war a gënal sa lu ne boobaa daal ngay doog a mën a jëriñu ci yonentu wala boobaa nga koy doog a jox akam wala gëddam ci ni ñu ko yàlla waxee en même temps moom it ni mu ko jàngalee gàmmu nañ gàmmu gi passé na ku nekk ak nam ko feetoo am na si ñoon dañoo dégg ñu ne gàmmu rek ñu ànd ak mbooloo mi riir ndoor defar seen i taseet wala seen i yére yu rafet ànd ak mbooloo mi di dox rek ba suba teel jot ñu ñib si am na si ñooñu ña nga fa di sinap di photo naan première kenn xamul lu ñuy wax togg yi lu nekk ñi sinap wane loolu du gàmmu gàmmu mooy lan fàttaliku kii nga xam ne yàlla dafa ñu wax ne li tuxrija nnaas min az-zulumaati ila nuur yonentu ba muy ñëw ci kaw na bi dafa fekk adduna bi nekk lëndëm
mu andil ñi leer goo xam ne ni foo toll da ngay gis te gis nga gàmmu googu ca bisu juddoom amul kerek buur bu tëdd ci lal ndax yàllaa ngi wane seefi ñëw na ku tëdd ci lal bi goqale nga daanu ci suuf bisu juddoom boobu kerek xërëm yépp dañoo daanu ci suuf ñiy njatt ndax seefi ñëw na kerek bisu juddoom boobu narkat yépp ba si jinni yi sax ñaroon caaxaan yàlla day naa dàq ay missile ba dootuñ jegeeti ba mën a naral yonent boobu ngir protéger gi ñu ko protéger kooku bi si juddoom boobu gàmmukat yi wax nañ ne bukki daje naag bëy na ko maa ngi lay ndokkeel si juddub aju judd ci mën naa nekk nag maa daje gut ak moom waaye gàmmukat yi wax nañ ko gàmmukat yi nag léeg-léeg ñu xoromal waaye wax nañ loolu waaye ci bi si juddoom yàlla maye na wane ay mandarga yoo xam ne ni ki nekk Rome day seen ki nekk Faris te mooy Iran ngir di xam le ne nabiyu rahmati baabil huda man lawlaahu maa xuliqa al arsu wala al qamaru sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy ki judd te kooku rek moo mën a sauver kawni bi bu dul moom dara du sotti yonentu ba muy ñëw daa fekkoon ñi nekk ci lëndëm goo xam ne jëfkat yëpp dañu mel ni kuy taxan guddi taxankatu guddi lu mu gis mu ñuul mu jàpp ne matt la mën naa dem fekk na muy jaan bu ko jàppee mu lor ko yonentu fi dégagé loolu yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallama mooy koo xam ne xammi wutoon ne kii jaam la kii xale la kii nitu nangam la déedéet bu ko jaam woon sax day dox tànkam dem wuyu ji ko bu rombaan xale day profitoo ak ñoom nuyu leen saafuwante ak ñoom kaf ak ñoom reetaan ak ñoom Oustaz Hady Niass day wax ne Sénégal yegg na foo xam ne bu fekkee xale boo gis kaf ak moom boo amul dara ñu ne ni mu doye dee bu fekkee risaas nga ne ñu ne ay waaye moom akallaa biir foofu lañ yegg yonentu boobu mooy koo xam ne ku mën a dajewaan ak koo mën a doon moo lay njëkk a nuyu ngir oye fam ak mbaaxam ñun nag ku ci dajeeg tey kilifa mu ngi xaar di woo nga ñëw nuyu ko simmil ko dàll futtil ko mbaxana léeg-léeg nga sujootal nga mbaa nga xormaal ko yonentu moo daan profité di def loolu toog na bis di waxtaan ak ay miskin ba ci gumba bokk ci sax muy waxtaanam ci diine di leen yokk ci wàllu diine ministère président yi war seen 4x4 yi ñëw mu bàyyi ñooñu dem ci ñoom ngir man leen di convoqué ci diine alquran ñëw dal ci kawam abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakki aw yazakkaru fa tanfa'u dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadi ñi nag tey suñ màggal yi mbër yi la ñuy wane ñooy gis sëriñ si suñ gàmmu yi feccikat yi la ñuy gis ñooy gis sëriñ si jàngakat xasida bi ak koo xam ne nii li taxoon ñu woote ko muy jànkat alquran bi kenn du ko wane wala sax kenn du yëg ne ñëw na waaye ñu ñàkk fayda ñi nga xam ne ni xawma lu xew waaye yal na yàlla dimbale ñu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ارفعنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.